mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar mbokku internet yi lii nii benn xale bu jigéen la xale bu jigéen bi nee na yàlla dafa def moom mooy taawu papaam ak yaayam waaye nee na aussi am na ñaari rakk ki topp ci moom góor la keneen ki topp ci moom jigéen la nee na nag yàlla daa di dogal papaam ak yaayam daa di tàggoo nee na bi ñu tàggoowee divorcé nee na mbokku internet yi yaayam yóbbaale ñaari rakkami kanta moom papaam téye ko ci kër gi bàyyi ko ak maamam bi ko jur nee na mbokku internet yi mu nekk ci kër papaam rakkami moom ànd nañu ak seen yaay nee na ba yàlla dogal mu am 12 ans nee na ba mu amee 12 ans nee na fekk booba maamam dafa yar benn waay mais nee na waay ji du seen mbokku de dafa ñëwoon xam naa ci dëkk bi rek bokkuñu dara maamam yar ko nee na waay ji nekk ak maamam ak papaam ci kër gi ba moom mu am 12 ans ñu daal di ne ko may nañ la kii comme yooyu ñuy def rek ay takk sagar mais j'espère bien que ku am 12 ans moom kenn du ko jox jëkkëram mais xam ngeen ne dañuy takkalaate ay sagar des fois sax mun nga nekk liir ñu takkal la sagar waaye moom bi mu amee 12 ans ci lañ ko takkalee sagar ki nga xamante ne moo di waajooju maamam bi jur papaam yar nee na mbokku internet yi ñu nekk ci noonu ba yàlla dogal waa ji daal di koy mujjee jël fekk mu gën a màgg tuuti nee na ba ko waa ji jëlee après moog waa ji ñu dëkk ci biir kër papaam ndax waa ji maamam bi jur papaam moo ko yar moom it papaam daka téye woon bi yaayam divorcé nee na mbokku internet di mu nefaag waa ji ba yàlla dogal moog waa ji ñu njaboot nee na moog waa ji ñu taawloo doom bu góor tegaat ci doom bu góor nee na après ñu tegaat ci ñetti doom yu jigéen muy juróomi bant te nee na moom xale bu jigéen bi 2000 la juddu nee na nag bi mu njabooteeg waa ji laata mu doon am 5e doom bi nee na yàlla daal di dogal maam ji gaañu nee na mbokku internet di ba maam ji gaañoo ci la ay coono àddinaam nag commencé ndax bi maam ji gaañoo waa ji dafa génn kër gi ndax waa ji maamam moo taxoon waa ji ne ci kër gi te waa ji bokkul ak ñoom dara léegi maamam gaañu na tandis que bi ko waa ji takkee ba année yooyu yëpp moog waa ji ci kër maam ji lañ nekk léegi maam ji gaañu waa ji daal di génn nee na waa ji nag bi mu génnee dafa dem luwe néeg ñoom ñaar ñu daal di dëkk ci néeg bi nee na mbokku internet di ba ñu dëkkee ci néeg bi moog waa ji nag coonoom commencé di metti nee na comme ni ngeen di xamee couple rek temps en temps yow ak sa jëkkër ngeen am problème nee na mbokku internet di moog jëkkër ji bu ñu amee problème ba ñu nekkee kër maamam moom tane woon na waaye nag bi jëkkër ji bi ñu luwee jël seen benn néeg nekk fa ñoom ak seeni doom nee na xam nga jikkoy góor rek waa ji commencé nag di soppeeku suñu amee jafe-jafe moog waa ji nee na su demee wax ko papaam nee na mbokku internet di li ko gën a bett mooy papaam ndax su demee wax ko papaam dafa débarrassé wu ci moom ba set wecc nee na problème bu mu am su demee wax papa ji rek nee na papa ji ne ko demal nga toog ca sëy ba nga muñ nee na li waral nag papa ji comporté woo noonu ginnaaw ba maam ji gaañoo papa ji dafa daal di takk beneen jabar nee na bi mu takkee beneen jabar nee na jabaru papaam jooju nag supporté wu leen du moom du ñaari rakkam yi nekk ak yaayam ñooñu sax bu ñu ñëwee ci kër papaam jabaru papaam boobu da leen bundu xataal papaam tamit xam naa mujjee nekk rek góor gu ñu jiital lu jabaram jooju def loolu la papaam di ànd nee na nag loolu tax na su demee ci papaam ne ko papa man ak diw de dañoo am problème fii la xar yi jaar nee na papa ji danaan ko demal daal nga toog nga gérer sa sëy magum jëmm nga maanaam daal du ko may benn sens mu déglu ko xam lu koy metti mbokku internet di te nee na papaam bu duggee ci sëy bi tey ginnaaw yàlla papaam ak maamam ñoo ko ci dugal parce que moom waa ji maamam moo ko yar kese bokkuñu dara tey nag maam ji moom doon na si jàpp bi muy dund léegi maam ji génn àddina papa ji dégager ay responsabilité mbokku internet yi ba mu set wecc ma ne ko ca cey xaama guuf ci tuuti café nee na mbokku internet bi ci papaam dégager responsabilité nee na xam naa nag waa ji tamit dem ba ci biir xam ne waa ji papaam dégager na responsabilité nee na waa ji gën a rakkaaju waa ji lu ko neex lay def
nee na mujj gi waa ji dema dem ba nangootu koo jox dara te mu yor njaboot nee na mbokku internet yi am na ci benn bis boo xam ne yorul dara waa ji joxu ko dara amul lu mu lekk moom ak njabootam nee na mu dem ci papaam bi mu demee mu expliqué ko ne ko papa kii nanguma yor nanguma defal dara néeg bi mu luwee sax des fois bala koo fay la yàlla xam doy na nee na papa ji ne ko yoruma lu ma la jox nee na mu daal di ñibbiwaat toog ca néeg ba di deew xiif mbokku internet di nee na ba mu yàgg mu daal di créer njaayum beñeem parfois mu jaay banaana nee na mu dëkkee noonu di jaay banaana ak beñe di ko dundalee xale yi nee na jëkkër ji dema dem ba ci biir daal ciy dugal taxawaalu rek du ko lijjanti day taxawaalu rek mbokku internet di nee na yàlla def mu dema dem ba daal di ëmbaat 5e doom bi nee na bi mu ëmbee nee na durant ëmb bi yëpp nag jëkkër ji joxu ko lu mu visito joxu ko dara moom daal mooy dem jaayi banaanaam ñëw dundal ci ay doomam li ci des bu ci amee lu des mu dem hôpital daal ci visitu nee na mu dëkkee noonu ba yàlla dogal mu war a am doom nee na bi mu waree am doom mu daal di dem ci hôpital ba nee na poste de santé bi da leen a jege mu dem yàlla dimbali ko mu am doom nee na bi mu amee doom jëkkër ji ñëw na ci hôpital ba daal di koy xool léegi nee na sage-femme bi daan ne jëkkër ji kii de am na doom dara jotu ko su ngeen fayee rek mu daal di génn nee na jëkkër ji bàyyi ba wéet ak moom ci chambre bi mu nekk nee na jëkkër ji ne ko man de awma lu ma fayee daal di koy romb foofu dem nee na mbokku internet di mu ne ci hôpital ba ku ñëw wasin dem fay génn ba ko fa moom ñam fa fekk ñëpp ñibbi nañu moom ñi ko fa fekk wasin nañu ci jàmm ba ñibbi maintenant moom mu des ci hôpital ba nee na mu gene wu rus bay bëgg a dee ndax nag wax dëgg fa yàlla neexul fay dongu téye la ku ñëw léegi nii sax yàlla dimbali ko mu wasin ci jàmm ak salaam léegi ñu fayal ko mu génn dem ñibbi yow nga des fa dara bawu la fa du traitement du dara maanaam ñàkk fay moo la fa dese nee na mu toog nee na sage-femme bi ñëw ne ko soxna si yow fay rek moo la dese nga génn dara jotu la lu dul garab yiñ la bindal boo demee nga di ko naan nee na mu ne ko sama jëkkër kat laa gisul boobu ba léegi ñëwul nee na ndeysaan sage-femme bi di ko dëfal xam ne moom mii dafa ne amee naqar ndax lii ko dal nii neexul te dëggantaan njaay hôpital non seulement nit bugg faa yàgg rawatina fay kese bàyyi la fa ak poste de santé nga xam ne wax dëgg fa yàlla seen lal yi taxu koo cher mbokku internet yi à part garab yiñ lay bindal fay téye ko fa nee na mu ne fa après mu woo yaayam mu expliqué ko nee na yaayam nag moom waxaale wu ko nee na yaay ji bi mu ko expliqué nee na yaay ji dane ko man awma lu ma la fayalee nee na ba tey yaayam tegul ci tànk ca hôpital ba ñëw seet si ko nee na nag yëf yi gën koo naqari parce que en général bu fekkee dara metti na la sa yaay moo la daan taxaw wala sa papa waaye nee na yaayam dane ko carrément awma lu ma la fayalee ba pare ñëwul sax ca hôpital ba pour dëfal ko nee na mu xaar du yaay ji du papa ji du jëkkër ji nee na sage-femme bi nag dem ba xam ne lii jaadootul nee na sage-femme bi daal di koy jàppale xam naa sage-femme bi daal moo def dugg ci affaire sociale ci hôpital bi ñu xam ne moom mi cas social la nee na ba mujj gi sage-femme bi ne ko garaawul bàyyil ñu libéré la nga daal di dem nee na mbokku internet bi ko sage-femme bi libéré muy dem mi ngi toll ni bu amul tomb ndax gàcce nee na mu dajale ay bagage am uuf liiram nee na ndeysaan comme poste de santé bi ak këram soriwul nee na xale yi dañuy jékki-jékki doom ya mu bàyyi ca kër ga dañuy jékki-jékki rek ñëw fekk ko ca poste de santé ba te xam nga xale sax duñ nangu mu dugg waaye ndeysaan nee na sage-femme bi day bàyyi xale yi dugg gis ko après xale yi demaat nee na bu ko defee yaramam daw nee na ba jour bi ko sage-femme bi yërëmee ndeysaan xam naa daal di wax ak waa poste de santé bi ñu daal di koy libéré mu dem nee na biñ koy libéré mu dem mu mel ni ko amul ay mbokk moom kese mu gàddu liiram daal di yolos dox daal di ñibbi fi nga xam ne moo di néegam nee na mu ñëw toog nee na jeex na du tudd du dara jëkkër ji lijjantiwu ko di taxawaalu nee na parfois jëkkër ji fanaan ci kër gi parfois jëkkër ji du fanaan ci kër gi day taxawaalu yenn saa yi suba teel lay ñëw su ñëwee sax du joxe ndékki du joxe dara nee na bi mu toogee ba yàlla dimbali ko mu dëgër boo ko internet di nee na mu commencé waat ci njaayum banaana bi te dëgër bi kat weer la am weer ndax su toogee du lekk ay doomam du lekk ci wasin nee na mu boot liir bi ci naaj bu tàng bi di dem di jaayi banaana ak beñe pour doomam mi mu am lum leen dundalee mbokku internet di
nee na mu dëkkee noonu malgré li ko yaay ji def ñëwul ca poste de santé ba seesi ko ñëwul dara mu toog benn moment nee na mu sonn mu daan ne comme jëkkër ji nii la dëkkee xaaral mu dem kër yaayam mu noppalu fa tuuti comme day doog a am doom te mi ngi doog a wasin juste duggaat ci njaay mi di yenu palaatu banaana ak beñe di wër di jaay affaire yi muñ koy sonal nee na mu dem kër yaayam nee na yaay ji mu egsi yaay ji waxu ko dara mu toog nee na ndekete jëkkëru yaay ji loolu neexu ko nee na jëkkëru yaay ji daal di wàcc gis ko rek daan ne yaayam sa doom ji lan la fiy def ak njabootam gu bari gi wax dëgg fa yàlla mënul toog sama kër mënuma kaa dundal moom ak njabootam bi magum jëmm la na dem ca sëyam mu toog nee na yaayam tamit daal di d'accord ak jëkkëram nee na yaayam ñëw ne ko diw mu ne naam nee na yaayam ne ko sama jëkkër de nee na mënulaa yor yow ak sa njaboot gu bari gi kon nag demal nga ñibbi ndax man duma nangu nga tasal ma sama sëy magum jëmm nga waaw mun ngaa gérer sa bopp demal nga gérer sa bopp nga dem toog nee na nii sans rafetal sax yaay ji carrément ne ko dooma tasal sama sëy ndax magum jëmm nga demal nga gérer sa bopp comme sama jëkkër nangul nga toog fi noppalu nee na noonu la buubaatee njabootam ak liiram bu tooy xepp daal di dem ñibbiwaat ca néegam ba nee na ba mu egsee xam nga góor dafa gàtt xel nee na mu egsi rek jëkkër ji ne ko yow de xam nga ne amoo foo jëm soo demee sa kër baay sa baay dàq la ndax jabaram nga dem sa kër yaay sa yaay dàq la ndax jëkkëram kon yow amoo foo jëm li gën ci yow daal mooy nga toog ci néeg bii nga toog sëy soo dof-dofloo nag dima fi jaay lu amul dama lay fase sama doom yi ma nangu leen nee na jëkkër ji di lim ne ko kii ma may ko bàjjanam diw kii ma may ko bàjjanam diw kii ma may ko ndija tonton wam diw kii ma may ko kii maanaam daal ku nekk jëkkër ji di ko limal su ko fasee kan lay may xale yi nee na nag bañul jëkkër ji fase ko de waaye nee na le fait que jëkkër ji ne ko su ma la fasee xale yi ku nekk dama la koy placeel kenn nee na nag loolu du ko nangu parce que xam na ne suñu jëlee ay njabootam tasaare ko te yàlla may na ko njaboot ba pare ndax 2000 la judd dafa teel a sëy actuellement mi ngi ci 5 gos suñu tasaaree ay njabootam xam na ne bu ñu demee ay jaam lañ leen di def ak ay mbindaan ndax yéen a gën a xam ne fii gone yerluwaan dafa metti nee na nag ragal jëkkër ji def loolu nee na mu toog ndax jëkkër ji dane ko soo bëggee ma fase la soo bëggul tamit ma bañ laa fase nee na bañul jëkkër ji fase ko de mais nee dafa obligé toog mbokku internet di pour bañ jëkkër ji tasaare njabootam parce que du ko nangu ñuy dem di leen def ay surga ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñu leen di def ay mbindaanu kër ndax xam ngeen fii gone yerluwaan loolu kese lañ leen di doyee nee na finalement mu daal di toog ndax loolu nee na nag ba jëkkër ji yëree ba xam ne toog na nee na jëkkër ji ne ko yàlla dikk na ma appauvant amoo foo jëm lu ma neex lay def su la neexee nga toog su la neexee nga dem waaye booy dem moom sama njaboot dama leen di jël kenn ku ne am na ku ma la mën a jox ndax kenn ku ne sama benn mbokk mi naan ma soo ma ko joxee ma yaral la ko ne ko ca waaye ndaw sama waaye yéen góori Sénégal nii rek lañ leen di bàyyee waaye ñenn ñi sax du ñëpp de parce que xam naa ne am na ñu am fulla ak fayda moom du ñu nangu yenn yi ci yàlla ma ne ko ca cey nee na ba jëkkër ji ne yàlla dikk na ma appauvant nee na nag jëkkër ji gën a tee rakkaaju nee na jëkkër ji daal di dem luwe néeg bi jëkkër ji luwee néeg boobu uniquement pour di fa dajeek ay gelam nee na moom xamu ci woon dara sax mais daal li mu xam ba wóor ko mooy du dépense du añ du reer du ndékki xale yi lu ñu soxla ci njaayum banaana mi la koy lijjante wala njaayum beñe mi te yéen a gën a xam ne njaayum banaana ak beñe au Sénégal bénéfice ba taxu koo bëri su fekkee lépp ci nga ko wékk nee na location sax parfois bala koo jëkkër ji di fay borom kër gi dina fa nekk ñamut bokkal kër gi ñépp fay moom borom kër gi di jaabante ndax moom nee na mbokku internet di nawle amu ko ca kër ga mu luwe nee na bu ko defee yéena ma gën a xam Sénégal duñ duggulu seen yoon nekk kii moom jëkkër ji fayul bu ko defee ñëpp fay borom kër gi ne fi di jaabante rek di wax rek ndax moom daa war di fay moom nee na ñu koy jëw nee na dañ ko daan jëw léegi sax dañuy dem ba di ko dëgtal nee na balaa jëkkër ji di fay borom kër ga dina fa ñëw façon wax bu ne borom kër gi dina ko wax fay leen ma ci kanamu ay nawleem nee na jarul dara nee na bu ko defee jëkkër ji dem ba xam ne jaadootul doog a fay
nee na mbokku internet bu amoon fu mu dem day dem parce que loolu rafetul waaye amul fu mu dem te moom ins bi àttanul dem joxe caution pour am beneen néeg te daa yor presque juróomi doom ñeenti ñu dëgër ak liir bu muy nàmpal nee na ba tey ci diggante waajur njureel mu ne comme yaayam dàkk na ko na dem giseeg papa mu wax ak moom comme jëkkër ji toujours ci gàcce la koy teg nee na mu dem expliquer papa ji ne ko papa kii de lii ak lii la may def maanaam mu wax papa ji li jëkkër ji di def yépp nee na papa ji ne ko man daal diw demal nga toog ci sëy ba nga sëy magum jëmm nga waa ndax yow xam nga ne sama soxna si mënulaa supporter boo fi nekkee it ay problème rek ngeen di am nee na nii la ko papa ji waxee nee na mu daal di dem toogi mbokku internet yi waaye nee na lu ci metti metti papaam moom waru ko woon a seetaan ndax papaam tey bu ko dugalee ku ko sëy bi papaam moo ko si dugal ak maamam bi jur papaam tey maamam nekkatu fi papaam waroon na kaa taxaw waaye nee na ni la ko papaam añalee kon moom nee na à l'heure actuelle muy wax ak nit ñi dafa considérer boppam ku amul ndey amul baay nee na mujj gi nag mu jàpp ci yàlla mu ñëw toog dematul ci papa ji dematul ci yaay ji su xëyee yenu boolu banaanaam dem jaay yenu boolu beñeem dem jaay su ñëwee lum ci am mu lijjantil xale yi lu ñu lekk mbokku internet yi nee na moom parfois sax du lekk nee na ba jour bi muy envoyé vocal yi añul jour boobu nee na mbokku internet yi mu dëkkee noonu ndekete jëkkër ji lim koy bañ a jox yépp jëkkër ji mi ngi am xaalisam ba luwee néegam di fa dajeeg ay gelam nee na xam nga dan la ko xamee mbokku internet yi moom daal dafa toog benn bis rek nee na ba ay audio di wàcc ay audio yi di wàcc nee na mu naan waa li moom ba jàmm la audio yi di wàcc moom lu mu doon nee na mu cliqué ci xool profil bi muy benn xale bu jigéen nee na mbokku internet bi mu nekkee benn xale bu jigéen mu commencé di déglu audio yi ndeysaan envoyé na ma sax audio yi mbokku internet yi maa ko déglul sama bopp mu leer naññ mu ne ma soxna Faatu déglul sama jëkkër ak gel bi ma envoyé audio yi maanaam mooy jigéen ñooñu nga xam ne dañoo mën a tooñ nee na muy déglu audio bi déglu naa ko première audio bi baatu jëkkër ji la jëkkër ji daan ne gel bi diw na nga def wax na sax turu gel bi jàpp naa turu gel bi mais jaru ko jëkkër ji daan ne gel bi diw na nga def ndax yaa ngi si jàmm gel bi tamit jaar ci turu jëkkër ji ne ko diw ça va maa ngi ci jàmm ndaw see ma envoyé audio yi ma déglul ko sama bopp preuve la bëgg waa ji ni ko dama bëgg nga seet si ma ndaw si tontu ko ne ko fan laa lay seet si mu ni ko maa ngi luwe ci côté gendarmerie bi ca dëkk ba ñu dëkk mu ne ko maa ngi luwe ca côté gendarmerie bi maa déglu audio yi ndaw see ma ko transféré ndaw si tontuwaat jëkkër ji ni ko ci côté gendarmerie bi nga dëkk mu ne ko waa léegi dama bëggoon nga seet si ma ndaw si ne ko amul benn problème dinaa ñëw seet si la comme yow ci côté gendarmerie bi nga dëkk foofu neex naa xam waa ji ne ko waa baax na waaye diw de waa ji wax loolu gel bi ba tey diw de soo ñëwee yëgal naa la leen de doo ko réccu soo nangoo ma génn ak yow doo ko réccu ndax diw man dama laa yàgg bëgg dama laa yàgg nopp waa soo ñëwee moom xam naa ne doo ko réccu lépp loo bëgg rek dinaa la ko defal néeg bi ma nekk fii ci côté fi ma luwee ci côté gendarmerie bi maa ko moom mais nag dama bëgg sooy ñëw nga ñëw ci sutura moom waajeey wax de nga ñëw ci sutura bu kenn xam ne man ngay seet si ndaw si tontu ko ne ko dinaa ñëw ci sutura kenn du xam ne yow laay seet si waa ji tegalaat ko ci ni ko soo ñëwee nag nang ko neexal ba mu neex ndax soo ko neexalee doo ko réccu ndax man dama laa mës a bëgg mës laa nopp soo ma nangulee lii ma lay wax waaye nag boo egsee na neex de su neexee moom doo ko réccu audio yi maa ko déglu mi ngi nii sama téléphone ndaw si ni ko su ma ñëwee kay dinaa ko neexal ba mu neex amul benn problème mu ne ko waa baax na kon à ce soir ñu daal di tàggatoo foofu xale bu jigéen bi teg ci ne ndaw si moo ko envoyé audio yi ndaw si ni ko li may wax ak sa jëkkër moo la naqari waa sa jëkkër man ak moom ñu ngi gisante di def lu ñu neex di def lu ñu saf audio yaa ngi nii déglul suñu ay discussion man ak moom looloo tax jabar ji am accès ci audio yi ba envoyé waat ma ko man ma déglul ko sama bopp li ma leen nettali nii yëpp mi ngi ci audio yi
ndaw si nee na nii la ma ndaw si def di ma ñaawal moom sama jëkkër nag ñamewu maa wax parce que su ma waxee daf may dóor te su ma dóoree nii aw ma fu ma jëm même bi ma ndaw si kookalee envoyé ma audio yi dem naa ba ci sama yaay wax ko pour sama yaay jàppale ma wutal ma solution mais sama yaay dafa wax ma carrément aw ma fu ma la dugal demal nga toog nee na bi jëkkër ji demee ba xam ne moom mi am na lu mu soupçonné ci ndoxaan mi nee na jëkkër ji naan ko soo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp su la neexee nga dem waaye l'essentiel que samay doom duñu dem nee na temps yee passé dafa jëloon décision ne day porter plainte jëkkër ji mbokku internautes yi waaye nee na mu xalaat diggante ba mu koy porter plainte bu convocation bi duggee suñu ñibbisi waatee du dugg si néeg bi jëkkër ji naan ko comme danga maa plainte doo dugg ci néeg bi te nee na moment boobu du xam fan lay dem looloo tax pour l'instant nii benn décision jëlagu ko nee na muy dund lu tar nag mbokku internautes yi nee na ñu neeti fa la yem jëkkër ji di doxaan beneen gel bu dëkk ci biir kër gi ñu luwe nee na am benn xale bu jigéen bu fa dëkk célibataire jëkkër ji di ko doxaan nee na xale bu jigéen boobu tamit commencé di ko kokkali ci kër gi daal di koy wax waa kër gi mooy ñi nga xam ne amuñu benn savoir vivre nee na waa kër gi di ko gaaruwaalee di ko ñaawalee nee na benn nawle amu ko ci kër gi ñëpp beddi ko kenn faalewu ko ndax gis ni ko jëkkër ji tuutalee ma ne ko xale bu jigéen bi nga dëkkal kër moom gis na sa situation moom sa jëkkër jooju xam na ne du jëkkër xanaa kay xaalisam lay lekk di la kokkali waaye gaw ma ne dafa nar a bëgg a dugg ci sa jëkkër ji mu gis sa jëkkër ji ni mu lay toroxalee xaalisam lay lekk te nee na jëkkër ji yor na xaalis de ku dem luwee néeg équipé ko juste pour ay gel boo woone ko di nga kontaan maanaam sa jabar rek nga amulul benn njëriñ nee na mbokku internet di mujj gi mu ne dafay jéem a vivre avec mais en attendant mu jéem a xool solution mu ne bëgg na génn dem wuti liggéey ñëw ay côté Dakar mais suy wuti liggéey di ñëw ay côté Dakar faaw mu yóbbaale doomam yi parce que moom nee na bëggul xale yi tasaaroo ndax amul tey ji lu dul doomam yi parce que amul ndey amul baay ndeyam ak baayam nee nañ ko carrément débrassé wu nañ ci yow nee na kon xale mi la am faaw mu téye leen protéger leen léegi nag loolu moo ko baare te buy dem aussi faaw mu affronter jëkkër ji pour jëkkër ji bañ a jël xale yi naan da koy may da leen di may Jean kii mu may ko Paul kii mu may ko Ndey kii mu may ko Xadi bëggul loolu léegi nag moom situation am actuellement nii moo jaxasoo nan lay def ba mën a génn ci situation boobu nee na ndeysaan rakkam bu jigéen bi ndax moom ñaari rakk la am ku góor ak ku jigéen nee na ku góor ki moom daara la nekk mais ku jigéen ki day liggéey liggéeyu jànk nee na kooku nag dakaa yërëm mais kooku tanewu ko ba mun koo jàppale ndax nee na rakkam bu jigéen bi sax amagul jëkkër te xam naa rakkam bu jigéen bi du gaaw am jëkkër ndax vu que moom sëy bu metti bi mu am rakk ji daa gën a ragal ba sax ci liggéeyu jànkam nee na nag ndeysaan benn jour la toog ak rakk ji daan ne ko diw yow li ngay dund metti na de nee na mu ne ko metti na torop nee na rakk ji nag ci la ko waxee pourtant man de am na benn émission bu may seetaan bu ñuy wax nettali am seetaan ko nga déglu ko li ngay dund mun nga faa yóbbu nga partager ko ndax nit ñi jàppale la ci solution nee na nag ci la commencé woon di déglu ba ni mu amee courage nii daal di envoyé histoire am mbokku internet pour ngeen jàppale ko ci solution ndax sonn na juróomi doom jëkkër ji da koy menacé soo jékki-jékkee dem foo nekk dinaa la fa fekk ma nangu xale yi te aussi soo fi toogee it yaa fi bàyyi sa bopp en tout cas soo fi toogee pour nga téye xale yi la waaye soo demee dinaa nangu xale yi ku nekk ma wut fu ma la yóbbu te nee na moom loolu bëgg ko mu ne nag xelam yépp mooy mu lijjanti nu mu amee liggéey am lu mu fayee néeg mu nekk ca yóbbaale ay doomam mais pour mu def ko aussi il faut mu affronter waa ji parce que waa ji moo ko ëpp doole tey bu ko fekkoon ci néeg moom kese mun na nangu xale yi dem yóbbu leen te xam na waa ji saay-saay gi mu saay-saay moog waa ji bokkuñu dëkk waa ji beneen région la dëkk ñëw ci seen dëkk ñoom maamam yar ko te waa ji bu nangoo xale yi duggal leen oto ba yóbbu leen ci région ba mu dëkk moom xamul waa ji ay mbokkam fu ñu dëkk maanaam doomam yi ay doomam dañ koy réer nee na nag loolu mooy problème am nan ngeen ko mën a jàppalee ci xalaat ak conseil ba mu mën a lijjanti lii mu mën a lijjanti primo bi aussi mooy mënul tëb dem porter plainte pour l'instant parce que porter plainte waa ji da koy génne te amagul fu mu jëm amagul doole jël benn néeg mbokku internet yi loolu nag mooy histoire xale bu jigéen bi mu nekk ci njàkkare ak jaaxle mu leen di laaj su doon yéen la ba nan ngay commencer maanaam dafa bëgg a
démarrer ak beneen vie mais par où commencer mooy problème am parce que su njëkkeewee porte plainte waa ji da koy génne day obligé di fanaan ci mbedd yi parce que yaayam moom dane ko carrément bul tegati tànk sama kër vu que sama jëkkër accepté wu la papaam débrassé wu na ci moom te papaam a ko may waa ji te moom bu doon moom rek ak jubbam mun na dem mais ak 5 doom ndëgam sa yaay moo la nangu la fat kan moo lay fat munul dem 5 doom ak xale yi ci mbedd mi wala wa ilaa mu dem jëkkër ji del doom ji yóbbu leen fa mu région ba mu dëkk tasaare fa ay njabootam amaana dootu leen tegati bët loolu daal moo ko jaaxal mbokku internet yi mu bëggoon ngeen jàppale ko ci solution nan lay commencer man nag li ma xalaat mooy waa ji dundalul xale yi amul benn droit ci xale yi te amaana su demoon police mu expliquer leen lii mu expliquer police mun nañu topp affaire bi ba waa ji du ko génne tant que amul fu mu nekk man xalaat boobu am naa ko ci mais aussi bu ngeen amee xalaat bu gën a kii boobu ngeen jàppale ko ci tax li mu wax aussi dëgg la su fekkee porté na waa ji plainte police jàppale wu ko comme ni mu ko war a jàppalee su ñëwee waa ji da koy génne mook 5 doom yi wala waa ji génne ko jël 5 doom yi yóbbu à moins que mu expliquer police yépp mu wax leen ba mu yóbbu affaire yi daal foo xam ne day am suivi ba waa ji du mën a kidnapper doom yi di leen yóbbu ba pare waa ji du ko génne tant que amul fu mu nekk mbokku internet yi déjà nee na gàcc gi muy dundee rek doy na ko sëkk ndax chaque jour borom kër gi ñëw tiim ko ci kanamu ay nawleem ci kanamu ndaw soosu di ko kókkali ci jëkkëram naan ko sa jëkkër ji fayoo nee na néeg bi fi mu ne day taaba rek yenn saa yi sax moom mu am dara mu dugal ci pour l'instant mu amagum fu mu nekk le temps que li mu bëgg a def mu def ko mbokku internet yi waaye nee na sëy bi moo wax dëgg fa yàlla nekkatul sëy mais dafa amul fu mu dem moo tax mu toog jëkkëram carrément leer na luwee na néegam dafa dugal ay jigéen di joxante ay rendez-vous naan ay neexalal ba mu neex boo neexalee ba mu neex doo ko réccu mbokku internet yi man daal Sénégal man daal man waaye papa ji tamit ku irresponsable la yow nit bokku leen dara sa yaay yar na ko yëkkati nga sa doom may ko xanaa kay buy def yéen nii sa doom nga wax ak moom mais nga dégager say responsabilité nii may wax moom waa ji man ba ma dégloo audio yi damaa sax rus yow toppatoo woo sa jabar ak sa juróomi doom lijjanti woo leen sa jabar am doom nga abandonné ko ci hôpital ba dem jaaxaane ca néeg bi nga luwe ngay doxaan beneen gel naan ko ay dama laa yàgga nobak ba pare boo gisee ni muy neexalee voix bi ci audio yi dama laa yàgga nobak boo ñëwee neexalal ba mu neexal yéen man yenn jigéen ñi damaa xeeb seen xel yi góor gu mën a def nii jabaram yow ngay joxanteeg moom rendez-vous mu naan la ay neexalal ba mu neex boo neexalee ba mu neex doo ko réccu patati patata samba alaar wàcc sa jabar ak sa juróomi doom di dem di luwe ji beneen néeg di fay di iri ay gel naan neexalal ba mu neex sa audio yooyu soo ma jege woon man may déglu audio yi dama ne déggal muy neexal baat ak kii xale yu jigéen yooyu muy woo tamit li mu bëgg bis bu ko amee ci ñoom nii la leeni toro xale man daal man Sénégal li fi nekk yëpp doy na waar mbokku internet yi bu ngeen ci amee solution ngeen jàppale xale bu jigéen bi ndeysaan ndax sonn na torop te moom doomi rek ñooy problème am te wax na dëgg aussi de bis bu ñu tasaaroowee ay mbindaan lañ leen di def de ay surgaak nee na ku góor ki taw bu góor bi sax dëgër na nee na kooku ndeysaan des fois moo koy jàppale ci njaayum banaana beeg njaayum beñe bi ñi ci des moom waxul sax lan la ñuy def xam naa école sax dugguñu ko da leen a téye foofu ci kër gi rek parce que amul lu mu leen dugalee école mbokku internet yi man góor gu toppatoowul jabaram man kooku dinaa doxaananteeg moom ba dëkk ak yow benn kër di gis la sa jëkkër di def may doxaananteeg sa jëkkër après di la kókkale xanaa kay neel xaalisam comme samba alaar la xaalisam nga bëgg beneen gel bee nag kam toon audio lante naan ko ay ci wetu gendarmerie bi laa luwe néeg ak nii la ko waxee audio bi nii la ko waxee ci wetu gendarmerie bi laa luwe néeg fekk ma foofu mais sama digganteeg yow def ko ci sutura waa léegi nee nga gel bi na ko def ci sutura gel bi weer na la ndax jël na audio yi envoyé ko sa jabar ba sa jabar a ngi nii indi ko émission nettali affaire bi nekkatul sutura te wóor na yàlla yow waruma laa sax damaa xam ne su ma tuddee dëkk bi rek di nga gën a weeru yaak ndaw soosu garaawul moo tax waaye su ma tuddee dëkk bi ñëpp dinañ xam ne mook ndaw soosu di ngeen gën a weeru su ma tuddee dëkk bi mais garaawul l'essentiel daal en tout cas boo ko dégloo yow ak ndaw soosu nga doon wax maa ngi ci wetu gendarmerie bi li ma répété seen audio yi nii di ngeen xam ne yéen ñaar la ñàkk jom toppatoo sa jabar ne fi naan ay ci wetu gendarmerie bi laa ñëwal foofu laa luwe nekk
na nekk ci sutura ba nga xamee ne ci sutura la kay nga war a dem toppatoo sa jabar góor goo xam ne jabaram day am doom mu abandonné ko hôpital kooku looy joxanteeg moom rendez-vous yow xale bu jigéen bi yow laay waxal boo dégloo nettali bi kii de bis boo xullee fii ba mu ëmbal la torox nga yow ku abandonné jabaram fayalu ko sax lalu hôpital baax na comme yéen tamit loolu ngeen bëgg ay ca may wax mu naan la boo ñëwee neexalal ba mu neex nga naan dinaa neexal ba mu neex neexalal lu ma leer ba leer lu mu lay may weesuwul 2000 francs wala 3000 francs après nga yàq ci sa dund ni mu abandonné jabaram hôpital boo ëmbee noonu la lay abandonné man daal man ay ca mi ngi noonu mbokk internet man yenn histoire yi ma koy déglu sax sama xol bi da ciy jeex day mel ni man daal man lañ ko def mi ngi noonu bu ngeen ci amee xalaat ak jabar ji lu ngeen koy conseillé ba mu génn ci situation yi ndeysaan ngeen jàppale ko ndeysaan fi mu terminé rek mooy aw ma ndey aw ma baay maa ngi nii sama juróomi doom yi aussi bëgguma leen a ñàkk parce que tey ñoom la ma yàlla jox kon ci ñoom laa bëgg a téye bëgguma mu ma leen i tasaareel fu nekk mu jox fa loolu aussi dëgg la léegi nag situation am day compliqué ngeen jàppale ko ci solution nu muy def daal ba mën a dem ba yóbbaale ay doomam moom dem bàyyi fa xale yi la mënul loolu kese moo ko fa wàcc pour l'instant nu ngeen koy joxee conseil ba waaji du am ci moom doole yóbbu xale yi ba mu dem yóbbaale ay doom su ma nee yóbbaale ay doom rek nee na day dem mi ngi noonu ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax lu ngeen ko ci conseil nu mu gën a gaawee ndeysaan te xale la ku juddu 2000 ak léegi am juróomi doom nekk situation yu metti yi yàlla baax na yàlla ñu yàlla dolli sutura ay ca mi ngi noonu tey waa niveau 1 laay nuyu ku ci mel ni Pape Demba Kanté Mané Mamadou Lamine Boubacar Mbaw Maguetta Kane be lebu gi Modou Ñing FTM Samax Julio Bass Sala Dioum Moussou Ibrahima Diallo Elage Ndey Amar Ozeni Diao Jabi Dukuraay Fatou Diouf Murtala Dieng Murtala Ibrahima Diallo Fatoumata Diabaté Yakhouba Diata Savané Ibou Touré Ndey Ramatulaay Ngom Mariama Diaw Faye Nafi Camara Jili Jong Ndey Fata Ndiaye Jatu Badiane Amadou Touraay Awa Kebe Dalla Jaguraga Mouhamadou Sow Boti Jaune Afroshop station Limbourg ak Cheikh Thiam bu suba inchallah mu nuyu waa niveau 2 ak waa VIP Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inchallah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Massata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café